Saliou moom mi tax tey nu am xéewaloo gaay nan sant Seex Saliou moom mi tax tey nu am xéewaloo gaay nan sant Seex Saliou moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy doonay Seyxuna al Xaadimu góor gi jaar kokki jaar jéewaloo moonu te xaydi ay yeefaroo moonu te jooy bana way waloo masta moy lii di yoon waw Xaadim masta tooñ masta juum fa faaloo mooy xiyaasun lana xutbuna mooy mbégum gaay nan jébbuloo waa tariixa yi tey bég nañu nguur gi it fal nga leen semmaloo won nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jénguloo sant na sëñ bu mel ni nga mel yombuloo noppi geek maanu geek sàmmu gi noppi gi teewula yewuloo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko dey gaayilan ya jaaloo yal na bu yàlla dolleeti la guddu fan muccu wer xéewaloo away welkaan yow buuratil fab sa bindukaay ta jooyati sëñ Saalix ku tedd ka tagg ko muy di su ngeen dégloo ma jaaleeti leen ku rëy ka doon doomi sëñ Tuuba te mbootam mu donn ko ma del seeti jooy saa waaja saab sang saab sëriñ borom ngaabu ak xel koom ka jar jooy ba xottiku jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fu mu dem ci sab xol te sant ko wayal waaje te yow mi nga nekk ku wéer ku bon ku ñàkk boromam booye boo sax ci bëggu ko danaa way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji danaa wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mbër mu mel ni moom nga nekk di ab dongam li lee màgg seetlu ko damay marsiyal tey yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mawa turam ku ne xam na ko awaay ka Mbàkke yaa wéetal nu nun noo ngi wéeta weet sa dem gile mooy mbas kuy jullit loolu yëg na ko dañoo mujj mel ni bliir bu yaayam jaxëy ni mes mu dëkke di jooy kenn munta nax ba mu bàyyi ko sëriñ Saali woo raw baay sëriñ Saali woo raw baay ci ñun ñi te raw na ndey xanaa am misal rek laa ko def daal amle ko li tax duñ le miis mooy waaju baax fu mu masa demee ba ñëpp ni way fuñ jëm balaa yàgg wax nu ko sëriñ Saali way koog nun fu nuy jëm fu mel ni moom gannaawam du am moo xat mu joojale jàpp ko bisam booba mooy ab bis bu dul fer ci xel yi mukk keroog ko dajel muy jooy ca kaw yàlla xam na ko demam geeg demub yonen ba ñoo bokku mel ni mbir sëriñ Bamba tey jii daal la ñuy door a ñàkk ko di siyaare mboolem ñi nga xam ne yéen ngi topp site bi di Al Khidma TV ak Al Fiqh TV di leen jaajëfal ci dikk gi nga xam ne dikk ngeen ko ci barabu kër Serigne Saliou bi fekk si liggéey bi nga xam ne Serigne Cheikh santaane woon na ko te joxoon ko Serigne Saliou Thioune moom Serigne Cheikh Béthio Thioune mu ànd koog njabootu Cheikh Béthio Thioune gépp ak itam donga yi nga xam ne Serigne Cheikh waxoon na leen ne lépp lu ñuy santaane ci kër gi na ngeen xam ne yéen a ci war a jiitu ñoom moom xaaruñu ab woote moom lépp lu Serigne Cheikh yëkkati rek dañuy jàpp ne dañ caa war a jiitu ba noppi keneen doon a ñoom loolu moo ñu fi noonu kon ñu ngi nuyu ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba waaye nag jël mbir yëpp delloowaat ko ci sunu sang ba Serigne Saliou ñaan suñu borom dolli ay leeram tey ñu ànd ak mbégte lool
ndax danoo xam ne liggéeyal sëriñ bi moom jógu fi mi ngi ci sunu biir loolu moom ñun ñëpp ma loolu la ñuy dund te it képp ko xam sëriñ Saliou xam ni jëflu rek la daan def kon bu joxee sëriñ Saliou Thioune liggéey bu mel nii boole ko ndongay tërbiye yi mooy dañoo delluwaat buum ca boy boy ga loolu nag mbégte lay doon ci àddina sépp defe naa ne ku gis lii da nga xam ne sëriñ Saliou ab liggéeyam mat na ndax ba ñu tàmbalee di liggéey ca ndaw ña rek ca la tàmbaloon boo xoolee fii li fi ëpp ñoo xam ne nii gisuñu jëmmam waaye pas-pas biñ am ci moom tey ji la gën a yokk dafa mel ni ñi doon jonjoog moom sax ñi nga xam ne gisuñu ko ci amuk ci moom cofeel ñoo ëpp tey liggéey bu ñuy woote bu ne daanaka ñoo ci ëpp kon nag loola mooy liggéeyu sëriñ Saliou ci àddina moom nag bëggoon a jariñ ñëpp bëgg a jariñ ndaw bëgg a jariñ mag loola taxoon muy jóg liggéey it ñu ngi ñaanal sëriñ Cheikh mu sëriñ Saliou mu yàgg fi loolu te wér te lim yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu liggéey ndax xam nga ne defarul kërug boppam mënoon naa woote kërug boppam waaye kër gi la tànn woote yi ndax wóor na ko ne njariñ li fii la nekk moo tax mu yéene jullit yëpp njariñ moo tax mu woote ko kon nag ñu ngi leen di sant baax cay ñaan seen site bi it suñu borom jëme ko ci kanam te it dem ba àgg ci ay télévision lépp di defal mbirum sëriñ Touba rek ñu ngi sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf. waaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di bég lool ci liggéey bii nga xam ne sëriñ bi liggéeyloo nañu ko boole ñu ko ak jëwrinam ji di sëriñ Saliou Thioune xalifa sëñ Cheikh Béthio Thioune mu mel ni rek dafa indiwaat li nga xam ne moom la moo sosoon liggéey bi ndax bu ngeen fàttalikoo donga yi ñu daan déqi sëñ Béthio di dajale kon sëriñ bi yàgg naa boole njabootu sëñ Béthio bi nga xam ne mooy njabootu boppam ak donga yi tërbiye yi nga xam ne ñun ñëpp dañoo jàpp ne benn rek lañu kon ci contexte bi ñu toll nga xam ne dafa mel ni ndaw ñi ni ñu dëgmale sëriñ bi ni nga xam ne ñu bëri bi fi sëriñ bi di jógee xëy na seeni at bëreegul woon mën naa am. doo jaar baax a baax salaamaaleykum nawet bi jaaxil Moustapha Mari omali si doo jaar baax a baax salaamaaleykum nawet bi jaaxil Moustapha Mari omali si maskani birri barke borom Touba salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu mboolem koo xam ne rek yéen waa site bi leen jaar baax te di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax te defal lu baax a baax a baax jotaay te defal lu kàddu gi waaye jubluwaaye fondation Serigne Saliou du lenn lu ànd liggéey Serigne Saliou ci bépp fànn nag dëgg yàlla loolu rek moo suñu jubluwaay liggéey Serigne Saliou képp moo ñu tax a jóg képp koo xam ne da ngaa nam ma liggéey Serigne Saliou wala nam ma ànd ñu liggéey bi ñun tëj na suñu bon loolu képp moo war a fondation Serigne Saliou ànd ngir liggéey Serigne Saliou képp amul leneen loo xam ne moom bocc yokk dëgg yàlla bopp siy butu ñëpp loolu rek mooy taw feegi képp koo xam ne pare nga pour ànd ak fondation Serigne Saliou ñun ubbi na say port ñu liggéey ànd liggéey Serigne bi ndax defe naa mbooloo mu tasaaroo ma mbooloo mu dajaloo dekk benn doxoo gën te kon ñun ubbi na si bépp fondation boo xam ne pare nga ngir ànd ak ñun fondation Serigne